jërë ngeen jëf mbokk yi tàbb di topp seen site mourides.info ñu ñëw ko tabali saa su nekk ci seen rubrique face à mourides.info ay bis bu nekk danañ seq yéen laaj ak tontu ci invité bi ñuy dalal tey ñu seq ak waxtaan Serigne Alla Sylla bi nga xam ne que mooy tête de liste de la coalition jàmm ak njëriñ di président Amadou Ba fii ci département bu Mbacké bu ñu defee lu du bàyyi ko mu nuyoog mbokki Mourides Info yi koy seetaan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu suñu Mbacké ñu ngi lay nuyu di nuyu sa équipe bi nga àndal di nuyu nag waa Touba waa département bi di ñaan ci yàlla noonu yàlla defal jàmm képp ku nga xam daal ab jullit nga taalibe la maa ngi ñaan suñu borom may na jàmm comme jàmm ji nu yore daal yàlla nañ la ko wàll. jërëjëf ci nuyoo boobu Baye Alla mbokki Mourides Info yi dañuy laajte kan muy Alla Sylla. waaw Alla Sylla moom ñi ko xam bari na ñi ko dégg it bari na ñi mu seqal jamono it bari na ñu ko ci xam Alla Sylla daal mooy taalibe bu nga xam ne bu ndaw la bu xeebu bu bëgg Sëñ Tuubaa te bëgg koo dëggal kooku mooy Baye Alla Sylla. Baye Alla ñi la xam jamononte ak yow dañu doon wax ne opérateur économique nga am lu la dugal ci politique. opérateur économique li ma dugal ci politique képp ku nga xam ne ab liggéeykat nga rek da nga war di politique li tax ngay politique mooy. war nga wane dara ni mën naa dara wala am naa dara. loolu moo indi ñu demoon ba bu ñuy politique mais nag bu fekkee da nga nekk opérateur bi kenn ku ci ne am na loo bëgg ci sa xol. ci ngay dem ba pour way politique yi duutuñu la nangoo bàyyi. bu ñu xamee ni mën nga ko am nga baas rek duutuñu la bàyyi. yaakaar naa loolu rek li ma bàyyi ci politique bi damay sax bëgg koo bàyyi léeg-léeg sax samay njaboot it dañuy bëgg ma pa ko mais nag ñi nga xam ne xas nañ ñam sa loxo ci politique duutuñu la nangoo bàyyi. loolu mooy li ma ci bàyyi. Baye Alla ñu gis la nga nekkoon responsable de première heure ci APR rawatina Benno Bokk Yaakaar lu la tàqaleeg ñoom. man dara tàqalewuma ak ñoom mën naa am tàqawuma ak ñoom itam mais comme dañoo àndoon ñu ñëpp nekk Benno Bokk Yaakaar kii njaatige li ñu ne woon moo jiitoo Benno Bokk Yaakaar muy Macky Sall moo waññi ko woon joxoon ñu Amadou Ba ñun nag du ñu nit ñu nga xam ne dañuy nekk ànd ak nit ba mu am ci ñun yaakaar. ñu xëy rek war ko dem feneen Macky Sall dañoo ànd ak moom bana réew mi. def naa bu fekkente ni dañoo koo ñemee waxte di ko wax moo ñu tayle ndax lii ñu dal nii yaakaar naa ne loxoom génnu ci bu àndoon ak ñun ànd ak Amadou bu def le mu war a def kon nag ni kenn waxatu ko réew mi continuité lay nekk te day neex bu boobaa am réew moom boo xasee xam li ngay def rek yor ko xam fi nga yem xam fi ngay tàmbalee kon day am loolu kon moom laay jiñ ni waa APR ñoo ñu ko teg sax suñ defoon la ñu war a def réew mi kon jafe-jafe ji mu nekk du ci dugg foofu sax la ñuy taxaw ni ndax dañu yóbbante nañu bu ñu tooyee baal la na ngeen ñu ko laajal dañoo déggandeem ne président Macky Sall fan yi ci ginnaaw bi mu woote dalaa woo. xam nga man góor yàlla laa ku ma xam rek xam nga ma ci dëggu. lu caageenu te ni kenn ku ci ne yab nga ma yabeelu di ma woo di ma wax waxi caaxaan dama la wax ni la moo ñu joxoon Amadou Ba te ba ñu ko joxoon ñi xam na ni man fidèle naa te xas naa ko yéene jàppale kon moo tax may la bari na ñuy woote di woote ci seen parti ba ku leen jàppale mais doo dégg ñu ni woonoon bàyyi la. nga xam ne ni ku dëggu laa bëgg a doon ku fidèle ci li ma nekk laa ku bëgg a bëgg Sëñ Tuubaa laa itam bu ma gisee ku nga xam ni bëgg nga koo minimiser dinaa taxaw jàkkaarloo ak yow ba nga xam ne jàkkaarloo naa ak yow. Baye Alla ñu déglu élection législative am lu xew démb wala ci semaine bi muy fukki maire ak ñett ñu nekk ci département bu Mbacké ginnaaw bi ñu xamee ne département bi fukki commune ak juróom-benn la ci biir maire yooyu noonu am ko xam ne dafa nekk ci seen tête ci seen liste bu El Hadj Gningue bu Touba Fall ñu noonu demoon na ca audience ba loolu ban jàngat nga ci am. jàngat bi ma ci am sooy ñëw na fii noonu yi di ko turbale di wax ak moom waxtaan ma ne ko alaaji kilifa nga mag nga du yow rek yaa ànd di dem da nga ànd ak say nit ànd ak sa waa département sa waa commune kon yaakaar naa boo ñëwee ñu woolo Dakar nga dem bala nga ñëw fii dañu expliquer dara da nga war a dem wax ak sa waa commune ba pare ba xam lan lañ lay wax ko defee nga doog a ñëw fii lu ñu lay wax ñu wax la ko sa waat la ngay def nga def ko ñun daal amaa daal li ñu koy ñaan mooy li nga xam ni suñ ndomba la mu yor ko ñu évertis ko te demagul ñu war a wate mu war cee jàll nekk député dañuy ñaan daal mu déem lu koo delloo suppléant am ñëw ñu ànd ak moom mën a liggéey. kon bu nga déggee say kàddu kon dem na. ah wóoruma de parce que gis naa ni recevoir nañ ko gis naa ni dina waxtaan ak waa goxam loolu rek laa xam ci moom. te boobu léegi mi ngi ne teg waxu leen dara. waaw waxaguñu dara jàmbaar la nag parce que bi ñuy tàmbalee élection yi wax dëgg yàlla départ na fi indi na fi xaalisam ñu liggéey ci liñ ci war a def. kon nag man amul lu ma ko war a wax damay toog rek déglu ko ba mu ni ma banaa damay ñaan nag buy bare mu bind signé wane ni li mu nekkoon suppléant am na ko jël nu ànd ak moom mën a liggéey. man loolu rek laa koy ñaan. ci xale yi nga àndal am suñu nga xam ne dañoo opposé woon Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xam ne dafa nekk liste nationale te bokk ci seen coalition. te mu ñëw ci département bi ngir teg leen loxo ngir jàppale leen. xam nga yooyu yëpp ñàkk a waxtaan rek moo koy indi. xam nga nit boo ko dee seen rek muy dem di dem doo ko xam
nit bala nga koo mën a xam rek nga jege ko moo ànd ak yow dox tuuti Cheikh Abdou yaakaar naa luñ ko doon bañ rek bëgg nañ ko lu ko ëpp fi ne nii ndax am na taxawaay bu mu taxaw ci li ñuy def ñëw na fi joxe na xaalisam ñëw na fi nee na suba électoire bi ubbi dina ci def lu man kem kàttam wan war a mën a gañe Touba kon moo tax ma la nit da nga koy séen rek fekk joxasoo leen doo ko mën a xam Cheikh Abdou yaakaar naa am na ci ñooñ mën na leen a yóbbaale 2 yoon 3 yoon kon jàmbaar la ñun duñ def lu daal ni ñëpp amee seen liste ko sant Mbàkke ñu am ko ni dañ koy sagal tatagal ko dalal ko ànd fas yéene ànd ak moom liggéey Baye Alla Sénégal nekk si juróom-ñetti weer yu mu changé njiitu réew ñu gis ne que ni arrestation yi bëri na bu lu mel ne que Bougane Gueye Dany ku mel ne Amit Ndoye ku mel ne keneen ak keneen ñu gis leen jamono ji ni ñu nekk ci loxoy yoon te loolu mel na ne bokkoon na ci li nga xam ne que ne liñ doon joxoñ baaraamu tuuma Macky Sall ci jamono bi mu fi nekkee. waaw loolu man am naa ci lu mën a xaritu te bari na ndax day mel ni arrestation yi ci ñun rek la féeteegul bugguma nag am loolu polémique lay doon ma di ko wax mais da ngay topp nag yaakaar naa ne li ëpp ci ñun rek la féeteegul kon nag maa ngi ñaan ñu woote ci réew mi jàmm comme niñ ko defee woon rek ni ko Macky Sall yoroon coow li dafa doon bari mais Macky Sall dawut tooñ ñi ne dafa mel ni dañ lay cookaas ba pare jéem laa nëbb jant bi yooyu nag amul njëriñ cim réew parce que yàlla ci suñu borom itam gëmul nelawul te dina àtte dana toog seetaan ba nga dee ne dul àtte mais day xëy rek àtte kon nag lu waay di def na nga ko def rafet maa ngi mas di dégg ci wax suñu blaat muy wax bu ma neex ma di ko wax di ko waxaat mas na yoon ba yàgg mu ni dund gi yàggul parce que nooy ji li nga nooy rek dootu bokk ci li ngay dundaat buñ la àppalee fukki at nooy boo nooy génn na ci te du dellu si kon nag lu waay def rek su ma tañoon nga di ko rafetal parce que Bougane yàlla moo ko sàkk ni mu mel nii suñu borom moo ko sàkk bu fekkee daawut def li muy def Bougane foofu ma sa dégg problème am fa dem na fa yóbbu fa alalam kon yaakaar naa loolu rek la tàmm di ko def kon am na loolu di ko ca téye te mënoo fexe ba am lu nga xam ni boo ko attee ci yoon dëgg lay doon kon yaakaar naa li gënoon rafet rek ñu bàyyi woon ko mu yóbbu lam yoroon mu di dund ñu gis ko ñëpp soxla ko mu doon ko yóbbu yaakaar naa loolu moo gën a rafet ñun bi ñuy daan fekkee ay magi jëmm lan dañ daan gis kuy dem dañ na cortège bi kat président day aw fii di dëpp di dem nga mën a arrêté gars yi da ngay waatee oto yi sax mu jàll nga dem wala président di la dab ñu ne la jàddal nga jàdd mu dem nga topp ci moom loolu lépp fekkee nañ ko kon yaakaar naa ku fi bëgg a def lu nga xam tamit ñun xam nañ ko nga taxaw di ko teg di ko def dañuy def ni démocrate mooy reculer rek waaye rafetul daal pour man. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di fàttali ne leen ñi ngi ànd ak ci suñu émission face à Mourides.info El Hadji Aliou Sylla bi nekk tête de liste de la coalition du président Amadou Ba jàmm ak njariñ fi ci département bu Mbacké. honorable ñu dëgmal ay élection ñu gis ne département bu Mbacké am na fi 4 liste ba juróom yoo xam ne liste nationale yi ay doom yi Mbacké ñoo ko jiite ndax loolu amul beneen taxawaay bu muy wan Sénégalais yi ci département bu Mbacké bi mu war a am ci Sénégal ni muy doxee. xam nga département Mbacké maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen balaax di leen balaax loolu dama koy wax yaakaar naa waxtaan naa ci yow avant ñuy def ay liste dama ne la doomu Mbacké doomu département bi dañu xaw a ñàkk a respecté seen bopp ñàkk a respecté nit ñi nga xam nekk fi xëy na te suñu àlloo soriwul noonu moom sori mais nit ki ëllëwoo mën naa bañ a sori te man lu nga xam ne yow mi sa ëllëwoo sori mënoo ko kon li ñu waroon def mooy dajaloo bokk toog waxtaan xool naka la ñuy mën a defee ba jël suñu département garder ko ci suñu loxo yaakaar naa kon ci la ñuy gën a respecté buñ fexee woon ba département bi ku fi mënti ñëw doomi Mbacké yi fi nekk ñooy fexe ba di ko gañee féete woo ko ñu am seen xam-xam féetee ci kaw nekk ensemble wala ñu fexe ba lu ñu dëbb ci réew mi daal ñu joxe ci seen xalaat wala seen xam-xam ak yor seen base nag yor ko ku leen neexut ñu bañ a ànd ak yow mais bu fekkee da ngaa taxaw rek ànd ak nit ki te mel na ni respecté loolu dam la war a respecté jot naa ni la ngay war a am ca nguur ga dana des kon nag ñoom li ma bëggoon ñu def ko mooy ñu dajale ñëpp seen i daxaar seen i déem ànd toog waxtaan bala ñoo dugale lis ñu fexe ba ñi nga xam ne mën nañ dara ñëpp ñu boole leen ci ñu ànd liggéey fexe yor suñu député 5 député war naa dem ba ëpp ko ñi nekk yor seen xay ay kawe xëy mën nañ seen financement ñu def leen liste nationale ñu jàll ñi nga xam ne xëy na seen doole bëriwul te am nañ xam-xamu politique ñu teg leen ci département bi yaakaar naa bu ko defee nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ay kii lañ ay financement lañ danañ mën a financer ñu fexe ba liste bi département bi ñu raafale lépp kon yaakaar naa ci lañ leen di ndax jotut département bu Mbacké jëli lim moom ci Sénégal ndax boo xoolee ci biir 54% yi mooy ñi voté ci bis bi parce que foofu tamit dafa am xaw a am polémique xaw a am réeroo ndax dañ lay wax naan la 54% ci Sénégalais yi te alors que Sénégal 18 millions la waaye 18 millions yi juróom-benn millions yu teg ñoo bindu waaye ñi bindu tamit li voté mu dul 4 millions ci bis bi ñi voté ñoo ci lañ am 54% est-ce que jotut département bu Mbacké jëli lim moom.
waaw mooy li ma la wax rek moo tax bi yëf yi doxee moom dox mooy gis nga ko respecté wuñu leen parce que li ñu war a def defuñu ko seen xam-xam ñi ko am ci Touba utiliser ko mel ni dañoo ragal wala dañoo def lu kenn xamul. xam nga bu ci 700000 waa jógee te ñoom lu ñuy organiser duñu leen ca boole comme li ma la wax rek Matam matul loolu mais bi ñu opposé Farak Amadou Ba gis nga ko ba mu fa amee 8 milliards lañ fa yóbbu. fii gis nga ko ñoo gën a métti mbënd ba sëñ Mountakha sax yërëm leen waaye li ma waxoon rek mi ngi ci ku dem ma dem ku demul ma dem. yaakaar naa lu ñu yóbbu Matam rek sëñ Mountakha dana def lu ko ëpp fii ndax bu yóbboo Matam 8 milliards yi ñu jox fii 50 millions loolu ak yabeel la. te nga wax ni 700000 yi fii la ñu watee yabeel googu nag ñoo ko mën a saafara suñu bopp taxaw téye suñu département fexe ba ñun am ku leen yëgut ñu yëg seen bopp. fekk defuñu loolu rek li ñu war a am ci gouvernement duñ ko mën a am. Sénégal boo réseaux sociaux yi ñuy lam-laamee débat entre Ousmane Sonko ak sa leader Amadou Ba ndax dina am wala du am. loolu man buy am damay neex ndax nit moom bu fekkee mooy sa njaatige lim ko ray woon rek mi ngi fi moo leen doon jàngal moo leen doon liggéeyloo lu mu xamul ci ñoom mënuñu koo xam ci man kon nag seen débat man lu may neex la man sama nit ku wóolu naa ko am na yar am nay teggin li ci sëñ Mountakha wax rek noonu la na mu ko waxoon ni ko li ma la doon ñaanal jortoon naa ni la nga liggéeyaloon soxna Fatou Dia yaram boobu mu am ak teggin yooyu di def di jëf te du ci bokk ñoom li ñu yokk ci Touba gi dégg naa ci rumeur ñu ni ba mu demee bañ ko defee ba noppi moo ni sëñ bi naa ko fay féetewoo ko te kenn yëgu ko kon man yar bi mu am teggin yi mu am bëgg dëkk bi man foofu laa ko nawe jàmm xéwal gi mu nekk loolu jort naa ni seen débat lu neex lay doon wax lay doon mais jort naa ni Sonko du ñëw. kon mbokk yi yéen a ko déggandoo ñu jox dig daje ci beneen jotaay bàyyi àll ñu bàyyi la nga def tàggoo bu du tàggoo ak mbokki Mourides Info yi lay seetaan. tàggoo bi de mooy li may wax rek ñëpp toujours moom laay wax dëkk bi dafa laaj yar ak teggin dafa laaj bëgg sëñ Tuubaa xool ba xam li ngay def nan la dana lor askan wi wala du ko lor ndax nit daal bu fekkee dafa jóg te mel na ni jàmm moom bëriwul war nga bala nga koy xool di ko joxum réew lépp 100% nga xoolaat sa bopp ñun ku bëgg sëñ Tuubaa lañ te gis na ni ñi xaw a bañ sëñ Tuubaa rek la ñuy dooleel. ci lu ma xam nag ak lu ñu bari xam kon nag maa ngi xool daal ñu xoolaat seen bopp bala ñuy dugal seen i carte ñu xam fan lañ koy dugal xam kan lañ koy dugalal di sant ñëpp di leen gërëm di leen xam ne nag Baale moom mi ngi ci terrain bi te du ci delloo gannaaw incha allah. jërë ngeen jëf mbokk yi yéen a ko déggandoo foofu rek la ñuy wàccee suñuy kàddu di leen jox dig daje ci beneen tête de liste jërë ngeen jëf.